lu ñu am la ndigal ci xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass ndax ñun ay doomi faydu lañ faydu benn kilifa lañ am muy Cheikh Mahi point moom ñu déglu jokkoo nañ ak moom joxe na ndigal ne 9h nañ def levée du corps bi fii ci hôpital Dalal Jàmm su ko defee nag incha allahu ñoo bëgg a dëkkam kër Samba Sakho oustaz waxoon na ci dëkk boobu yaa Samba Sakho safite kanzan taalama manat bihi l afraadu fi l asmaani xusistihi law taalamini xaqiqatan mani ahmad damni muhammad bil maani yow Samba Sakho safite kanzan yaa ngi làq mbon moo xam ne yaa gën a jëmm yi di bëgg nekk jëmm jooju yaa gën a bëri bi ak place bi place bu nekk bëgg maanaam wàcc sa mo juddoo sa déngre maanaam loolu xam nga loolu mbir bu ne la dëkk yi ñoo doon xëccoo oustaz ba dëkk bu nekk di ko xëccoo na génne si man oustaz mu ne Samba Sakho wax alhamdulilah ndax yàlla la ko jagleel waaye nag ellentoon nga xam kan mooy ahmad ibni muhammad kan mooy moom ci ay maani ci ay lim dëxañ ci ay mbóot waaye yàlla may na ko mu xam ko ànd ak na nit ki fu mu dëkk mën naa am ñoo koy gën a réer loolu mooy wilaaya dëgg-dëgg bu nekkee dëgg la ndax lil waaris maalil mawruus yonental muhammad xam ngeen mbiram Cheikhu Tiyaani xam ngeen mbiram waaye Cheikh Ibrahim is xam ngeen mbiram laa siyama hazal haqiru jaani ba mu koy wax xam nga ko waxoon na tamit dégg nga ne Seydi Ali maa ngi dëkk boo xam ne kenn bañul ma fa waaye bi xilaafi Sénégal ma zaalu fi nawmihim masakina ma arafu wa xaasatan ahlu Kaolack loolu ñun mën nañ ko waaye kër Samba Sakho incha allah suba ci 5h mooy nekk maanaam denc bi incha allah loolu nag ci teewaayu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi ak ci ndigalam lépp ci lay xewee waaw